suuratu taariq biddeewu guddi bi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi والسماء والطارق ci asamaan si ak biddeewu guddi bi وما أدراك ما الطارق te lan moo lay xamal luy biddeewu guddi bi النجم الثاقب mooy biddeewu bu leer naññ bi إن كل نفس لما عليها حافظ amul benn bakkan bu amul wattukat ci moom فلينظر الإنسان مما خلق kon nit ki na xool ci lan lañu ko binde خلق من ماء دافق ñu ngi ko binde ci ndox muy sereti يخرج من بين الصلب والترائب muy génne ci diggante ndiggli ak faar yi إنه على رجعه لقادر wér na ne moom yàlla mën na ko delloosi dekkal ko يوم تبلى السرائر bés bi ñuy feeñal mbóot yi فما له من قوة ولا ناصر du ci am kàttan ak ku koy dimbali والسماء ذات الرجع ci asamaan si borom taw buy dellusi والأرض ذات الصدع ak suuf si borom xotteeku gàncax gi génn إنه لقول فصل wér na ne moom alxuraan wax la juy teqale dëgg ak fen وما هو بالهزل te nekkul ay kaf إنهم يكيدون كيدا wér na ne ñoom dañuy fexe ay pexe وأكيد كيدا waaye maa ngi fexe ay pexe فمهل الكافرين أمهلهم رويدا kon nanga teylu yéefér yi teylu leen ndànk